asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Abibou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di ak kilifa yi nekk ci Touba ca kanam yépp di ñëw tey di leen indil li nga leen baaxoo day defal weer wu nekk lépp loo xam ne dugg na ci Touba ca kanam ak li nga xam ne génn na ci Touba ca kanam ak li nga xam ne moom moo fi des loolu nag ñu di ko tàmbalee saa su nekk ci biir réew mi di ci jiital fi nga xam ne si ne mooy Touba ci weeru février dugal nañ ci compte Touba ca kanam 30 959 600 30 959 600 ñu ngi ci jaajëfal bépp collecteur boo xam ne yaa ngi nekk Touba di dajale sa àddee di ko indi ci Touba ca kanam ku ci mel ne soxna Njaxat Mbàkke moom sëñ Abdou Laat ak soxna Bintu Mbàkke ak Mbayang Jum ak sëñ Ablaye Jaw kenn xidma ak Baye Modou Mbay ak képp koo xam ne rek yaa ngi si biir Touba di indi sa àddee di ko dugal ci Touba ca kanam buñ jógee foofu ñu dem Dakar si njiital Baye Serigne Bousso sëñ El Hadj Ndaw di taxawee liggéey bi ñoom ci mois de février bi dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 2 398 400 2 398 400 dem Sandaga di fa fekk sëñ Afe Ñang moom dugal na ci compte Touba ca kanam yi 285 000 ci mois de février bi suñ jógee foofu ñu ñëw ci compte Orange Money bi di jees 144 jees 621 jees am na mbokki taalibe yoo xam ne foofu la ñuy jaaralee seen addiya mu ngi toll ci 4 165 776 4 165 776 ci compte Orange Money bi. Tigo Cash bi am na ñoo xam ne fi la ñuy jaaralee seen addiya di ko dugal ci Touba ca kanam mu ngi toll ci 188 714 188 714. ñu dem Matam benn daayira bu ñu naan Babul Ayaate ca Añaam ñoom ci mois de février bi dugal nañ ci compte Touba ca kanam 95 000. département Kébémer dugal nañ ci compte Touba ca kanam ci mois de février bi 800 000 di ci jaajëfal bu baax sëñ Góora Sey ak sëñ Tayibu Kébé. Louga sëñ Moustapha Bassirou Mbuub dugal na ci compte Touba ca kanam yi 600 000 ci mois de février bi. ñu dem Ndar fekk fa sëñ Rijaal Seck ak soxna Rama Fall ñoo ngi koy ziar bu baax moom ñu dugal nañ ci compte Touba ca kanam ci mois de février 525 000 francs. Mbàkke ci njiital soxna Adja Dior Gueye ak sëñ Bassirou Diaye ñoom versé nañ ci compte Touba ca kanam yi 100 000 francs ci mois de février bi. am na ay jaayante yoo xam ne nit ñi dañ koy jaarale ci banque bi te duñ jot a identifier seen tur mu ngi toll ci 489 607 489 607 yoo xam ne ay versement anonyme la. Mbuur sëñ Mor Sourang dugal na ci compte Touba ca kanam yi 325 000 ci mois de février bi. Thiès sëñ Mbay Sall dugal na ci compte Touba ca kanam 500 000 ci mois de février bi. Vélingara sëñ Mbàkke Gueye dugal na ci compte Touba ca kanam 100 000 ci mois de février bi. Kaolack ci njiital sëriñ Babacar Mbàkke mu kabaroo sëñ Moustapha Touré nekk ci liggéey bi dugal nañ ci compte Touba ca kanam ci mois de février bi 630 000. Casamance ci njiital sëriñ Modou Khary Gueye dugal na ci compte Touba ca kanam ci mois de février 420 000 francs. Diourbel ci njiital soxna Daba Mbàkke ak soxna Ndey Njaay dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 750 000 ci mois de février. Kédougou ci njiital sëriñ Modou Lo dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 234 000 ci mois de février bi. Ngunjaan ci njiital sëriñ Modou Thiam dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 100 000 francs ci mois de février bi. Kujaan ci njiital sëriñ Ibra Ñang dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 15 000 francs ci mois de février bi. Ross Béthio ci njiital sëriñ Aliou Ñing dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 165 000 ci mois de février bi. Fuuta ci njiital sëriñ Mouhamadou Fadal Dia dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février bi 50 000. Joal ci njiital sëriñ Bassirou Thiaw dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 50 000 ci mois de février bi. Fouta Honoré ci njiital sëriñ Mbàkke Lo dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 80 000 francs. Xombal ci njiital sëriñ Mbay Fay dugal nañ ci compte Touba ca kanam yi 50 000 ci mois de février bi. bërëbu jàngukaay bi nga xam ne si sëñ Muntaxa taxawal na ko ci Touba am na ñoo xam ne seen addiya ci Touba ca kanam lañ ko jaarale mu ngi toll ci 114 800
ci mois de février bi. liñ dajale lépp ci biir réew mi ci mois de février mu ngi toll ci 44 millions 076 mille 097 44 millions 076 mille 097. bi ñu jógee foofu ñu ñëw ci bitim réew ñu ngi ciy njëkkee zone Europe. Espagne ci njiital Serigne Malick Dieng dugal nañ ci compte Touba ci kanam yi 619 354. ci coordination Italie dugal nañ ci compte Touba ci kanam yi 4 977 218 4 977 918. France ci njiital Serigne Mouride Ndaw dugal nañ ci compte Touba ci kanam yi 1 752 425 1 452 425. ñu jógee foofu ñu dem Norvège ci njiital Serigne Bara Mbegere dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 600 000. Sëñ Xaadim Kayre ca Italie ama benn addiye boo xam ne dugal na ko ci compte Touba ci kanam yu toll ci 175 500. Écosse ci njiital Serigne Ousmane Ndiaye dugal nañ ci compte Touba ci kanam 100 000 francs ci mois de février bi. Allemagne ci njiital Serigne Abdou Salam Faye dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 453 922 453 922. suñ boolee li Europe dugal yépp ci mois de février bi ci compte Touba ci kanam yi mu ngi toll ci 8 678 419 8 678 419. ñu ñëw zone Amérique Brésil Cheikh Ndiaye ci njiital Cheikh Ndiaye dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 2 650 000. États-Unis ci njiital Serigne Souhaïbou Seck dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 2 773 500. buñ boolee li zone Amérique dugal ci compte Touba ci kanam ci mois de février yépp mu ngi toll ci 5 423 500 5 423 500. ñu ñëw ci Afrique di ci njëkkee Afrique du Sud amee benn kuréel gu dajale seen àddiya indi ko ci Touba ci kanam ci njiital Serigne Abdou Mbodj mu toll ci 340 000 340 000. Mali ci njiital Serigne Aliou Waaj dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 375 000. Guinée Bissau ci njiital Serigne Modou Atta Seck dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 669 500. Cap-Vert ci njiital Serigne Abdou Lahat Amar dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 766 750. Burkina Faso ci njiital Serigne Lamine Gueye dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février bi 740 000. Mauritanie ci njiital Serigne Ibrahima Sarr dugal nañ ci compte Touba ci kanam yi 841 500. Centre Afrique ci njiital Serigne Cheikhou Kébé dugal nañ ci compte Touba ci kanam ci mois de février 615 827 615 827. suñ boolee Afrique liñ dugal lépp ci mois de février bi mu ngi toll ci 4 348 577 4 348 577. suñ boolee li nga dugg ci biir réew mi ak bitim réew yépp ci mois de février mu ngi toll ci 62 641 393 62 641 393. ginnaaw bi ñu leen limalee li dugg ci compte Touba ci kanam ci mois de février bi ñu ñëw indil leen ay leeral ci li génn ci compte Touba ci kanam yi ci mois de février bi. ñi ciy njëkkee poste de santé Touba ci kanam Lansar bi nga xam ne si ne yemm na ba liggéey bi tàmbali liñ ci dugal ci mois de février ci matériel bureau yi ak jumtukaay yi ñu war a liggéeyee mu ngi toll ci 1 578 750 1 578 750. buñ jógee foofu ñu dem ci poste de santé bi Touba ci kanam di tabax Kër Gol liñ ci dugal ci mois de février bi mu ngi toll ci 11 426 400 11 426 400. am na daara alxuraan yu Touba ci kanam di defar ci mois de février bi ñu ngi ci dugal 1 538 000. poste de santé bi ñuy defar Bëbëreer ci mois de février bi ñu ngi ci dugal 6 439 000. li jëm ci wàllu charge fixe yi ak électricité bi ak location bi ñu ngi ci dugal 2 218 200 2 218 200. génne nañ 200 000 francs mu jëm ci massification Touba ci kanam. bu ñëwee ci wàllu oto yi gasoil bi ak moto yu
mu ngi génne nañ ci 266 000. bi ñuy ubbi poste de santé Lansar bi Touba ca kanam defar génne nañ 425 900 def ko ci bis boobu. communication def nañ ci 25 000 francs. matériel yi nga xam ne si ne jënd nañ ko li jëm ci wàllu bureau Touba ca kanam ak bisub assemblée générale ba frais yi nga xam ne def nañ ko lépp mu ngi toll ci 882 400. frais yi nga xam ne banques yi dinañu ko faral di dagg mu ngi toll ci 35 154. ñu boolee li nga xam ne si ne Touba ca kanam génne na ko ci mois de février bi yépp mu ngi toll ci 25 034 804. li nga xam ne Touba ca kanam amoon na ko ci mois de février bi mu tolloon ci 62 641 793. ak li nga xam ne si ne génne na ko ci mois de février bi mu toll ci 25 034 804. suñ ko boolee ak li nga xam ne moom la fi fekk ci mois de janvier bi mu tolloon ci 366 021 424. ko boolee mu ngi toll ci 403 688 213 moo nekk ci compte Touba ca kanam yi ci mois de février bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp ak ñi ñu bokkaloon liggéey bi. di ziyaar ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal waa bureau bi yëpp nga xam ne ñoo bokkoon liggéey bi ci njiital Serigne Khadim Diouf ak ñi nekk ci bureau bi yëpp ak waa commission gestion des fonds ci ñu Baye Serigne Gueye ak ñoom Pape Cissé ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di leen jaajëfal ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.